seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. عمل ليس له والد ولا ولد سبحانه باعث رسل لإقامة الحجة وبينوا المحجة البيضاء للبشرية جمعاء والسلامان أتمان الأكملان على خير الإنس والجان سيدنا وقائدنا إلى ما فيه صلاح الدنيا والآخرة محمد بن عبد الله وصحابته الكرام البررة. وبعد، فإن خير ما نطقه اللسان وصدقه الجنان كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له إنه الخالق المحيي والمميت والراشق خلق العبادة وما خلقهم إلا للعبادة. وقال جل من قائل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. bokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala mu sell mi nga xam ni moo mucc ci bokkaale kenn wër koo dendale kenn, mooy ci waxoon ni laysa kamislihi shay, amul dara lu mel ni yàlla. lenn loo tudd luy niru ni yàlla da koo am doomu aadama am ko, na nga xam ni bu yàlla wuute naag bu doomu aadama. tur mën naa bokk waaye maanaa ya duñu bokk. doomu aadama demal fii ci géej di nga fa fekk ay xale ñuy tabax lu mel ni kër, tudde ko kër, ndax yem na ni kër ga ngay fanaan, te moo na tur bi wenn la. kon bu ñu nee yadullahi wala shaaq wala lu mën a doon, la nga jàpp ci sam xel yàlla bi xilaafi daali wuute naag loola. yàlla kenn du ko dendaleeg dara, yàlla kenn du ko dendaleeg kenn, yàlla dañ koy bàyyi ak yëfam, mooy ci moom ñëpp, te kenn ku ne ci ñun bis dina ñëw nga xam ne yàlla moom lépp. Mawlaana Cheikh Saalihu Mbacke radiyallahu taala anhu mas naa wax ni nañuy fàttaliku suñu borom, nañuy tudd suñu borom te di ko fàttaliku. borom bi de nee na ku ko fàttalikuwul ku ne da koo neex rek, waaye ma nga ak njaam su ndaw soo xam ne bu leen boolee nga fàttaliku yàlla te doo ko fàtte. boo doomu aadama biy cëppi-cëppi di wutal yàlla moroom, diw yàlla la wala diw moo bind yàlla, wallahi da ngaa ànd akuk dal, da ngaa ànd akuk dal, waaye bis dina ñëw nga xam ne yàlla mooy ki la bindoon, te yàlla mooy ki la fii jëlee. yàlla ki mooy ki lay woppuloo, yàlla ki lay amal mooy ki lay ñàkkloo. doomu aadama du foye yàlla. waaye sunu njàngale doomu aadama yi boroom xam-xam yi jàngale nañu ba tey, waaye jamono bu nekk dañuy fàtte. xanaa fàttewu leen ka doon wéetal borom bi subhanahu wa taala ba nangu koo dendale kenn, muy Mawlaana Cheikh Abdul Qadir Mbacke radiyallahu taala anhu. benn donga daa toog fi moom, xam ngeen ko ma xam ko, mi ngi ci band yi. waxal moom baagal mu ni ko bu soobee sëñ Tuuba. sëriñ bi gàgganti ko ni ko bu soobee yàlla. mu digal bopp waxaat ni bu soobee sëñ Tuuba, waaye sëñ bi ànd ak moom ni ko bu soobee yàlla. ñoom bu ñu wul dara ci bokkaal, ndax dañoo xam ki ñuy bokkaaleen mooy kan. dañoo xam kattanu yàlla, dañoo xam man-manu yàlla, dañoo xam yàggug yàlla gi ak desug yàlla gi subhaanahu wa taala, kenn du ko dendaleeg dara. bokk yi nañu jox yàlla cëram yi, doomu aadama ñu jox ko cëram yi.
doomu aadama joo wax ni yàlla la xeeb nga ko. bu doon dëgg la sax yàlla ju ndaw lay doon. damay wax jamono bu nekk ni lenn moo génne ci xeet wa mu bokk yóbbu ko ci lu ko gën a kawe ndaw la fay doon. cawata bu gaaw bii kaat mën a daw ba ñëpp di ko yéeg ñu ngi amul moroom diggante feeg Tuuba mën naa am 20 minutes la koy daw ak a gaaw waay waaye bis bu naawee bu nee na kenn naaw muy koy tuddee avion bu ndaw. kon màggaay ga mu amoon ak yiim ga mu amoon amatu ko lu mu am léegi mooy bu ndaw la lu mu am léegi bu yeex la ndax 20 minutes yi muy daw ki ñu koy dendaleel moom 2 minutes la koy daw kon tey bu yeex la bu ndaw la lu ko waral yaa ko yóbbu fu mu bokkul kon kenn bu jël nit yóbbu ko fa yàlla boo ko fa yóbboo nga xam ne du yàlla tey bés dina ñëw nga xam ne du yàlla yàlla rek mooy yàlla. Mawlana Cheikh Souhaïbou daan jàngal bu ñu firi laa ilaha illa allah ak a koy firi ba tey mu ni ndax xam ngeen lu muy firi mu ni laa ilaha illa allah mooy amul kenn ku ñuy jaamu nga amal la njëriñ ñàkk gaa jaamu lor di la ca fekk illa allah neen yàlla kese la ku dul moom ak jaamam nga ñëwul sa ab jaamam nga waaye nee na ku dul moom ak jaamam su tuuti su xeebu nga te bis dina ñëw ñu xam ne ku xeebu nga ndax lu ñu def ci yow dañ la koo defal yëkkati leen ko tëral leen ko suul leen ko teg leen ko lii ku am doole bés ko defal ku am doole kenn du ne nañu ko yëkkati leen teg leen dimbali leen te lii day ko fi yàgg di ko dégg ndax ba ñu ñëwee léegi déggeeguñ ngeen ku ñu ni yëkkati leen yàlla wala teg leen yàlla wala jox leen yàlla lu mu dépassé wala jox leen yàlla lu mu dimbali ko wallahu subhanahu wa taala laysa kamithlihi shay boo koy fan waxi billah subhanahu wa taala